portable am di topp kaa soo paree téléphoné Aminta Zeynabou nga dégg nga li xew nangam dégg nga li xew ci loolu rek ngeen di wax topp kaa Sénégal moom defe naa ñun chef lañ ci waaw ci loolu rek luy kaa bi tey am na ñoo xam ne sax bu ñëwee luy kaa bi tey loolu da koy dundal nañ leen ko moytu waxu jàmbur du wax ku ne am nga lu la doy concentre-toi sur toi-même c'est l'essentiel li ngay wax ci waxu jàmbur yu ci ëpp amul solo ay bàkkaar rek da lay diisal te da lay sonal da lay tardeel ana lan nga ci mën a jëlee lu la yokk beneen bi mooy seytaane Iblis dafa am doole dooleem xam nga lan moo ko koy jox daje yu amul solo gis nga nit mën nga wéet ak moom nga wax ko benn baat mu ree rek noppi benn baat boo xam ni amaana waxuwut mu ree noppi nga ñëw ci mbooloo bi rek nga wax ko même baat boobu rek mu mer ah te pourtant baat bi waxoon nga ko deful dara nga wax ko ci mbooloo mu mer kon du baat ba ca mbooloo ba la Iblis dafa am doole waaw dafa am doole loolu dañ ciy déggee lenn del takkoo wéet del bëri looy wéet te boo wéetee wéetoo pour wéet del wéet di xaatir sa borom nit nekk na ci mbooloo wéet nekk moom rek wéetut nekk ci mbooloo wéet yaa ngi jaxasoog ñoom bàyyi nee na yenn saa yi maa ngi leen di xool te gisuma leen maa ngi nekk ak yéen te nekkuma ak yéen parce que mi ngi fi si jëmm waaye ci maanaa nekku fi mi ngi jokkoog borom am koo xam ni wéet na téye kurusam mi ngi xalaat lu ne xel maa ngi voyagé diw de waxoon na nangam kon xaaral après buy fajar bi xar ma message sama kii bi wax ko kaa bi rek te nii la demee ci yooyu rek waxu jàmbur rek donc kon moytu daje yoo xam ni bakken la bakken bi nag dafa am loo xam ni moo koy dooleel nelaw bu bëri bàyyi nee na nañ leen moytu nelaw bu bëri day lëndamal xol te xol bu lëndamee leeru yàlla néew na fam fay tàbbi nañ ci bàyyi xel beneen bi lii sellal bakken li nga xam ni mooy tax ñu not bakken bi bu màmmee mooy xiif del takkoo xiif del ñeme xiif bakken biñ ko tëggee ba pare yàlla daf ko jàkkaarloog moom ne ko maay kan mu ne ko yow yaay yow man maay man xam nga kon joxu ko cër mu ne yóbbu leen ko te dugal leen ko ci safara yi gën a tar ñu dugal ko fa nanga bi junniy at mbugal ko mbugal yu metti indiwaat ko mu ne ko maay kan mu ne ko yow yaay yow man maay man borom bi ne nañ ko bugalaat ñu bugal ba bu gën a diis mu owaat ko laaj ko mu waxaat la même chose borom bi ne waa baax na xiifal leen ñaari fan lañ ko xiifal ci bakken bi nga xam ne mi ngi lay xëcc sax di la yóbbu ci jëf yu rafet yi yaa ngi julli gu bëri yaa ngi woor yaa ngi jàng alquran yaa ngi naafila yaa ngi génnee sa alal di def ci lu gërëm loo yàlla yaa ngi ñëw dars yaa ngi jàng mawlid yaa ngi nangam moom nee na ba léegi moytul waaw nee na ba léegi moytul loolu ciy dégg bakken daal jarta wóolu mu ne lu tax moytul day dem ba mujj gi soo ci nekk ci ba ci yàgg da nga naan xalil mi maa ko gën de man li may naafila moom du ko naafila xalil mi maa ko gën man li may dur ci salaatul faati xay kii du dara saa yu may dem di dem dars fii laa koy rob muy football ak waxtaan ak téye cigarette kii baaxut yow yaay kan bakken bi moo lay ndax yaakaar ni yow da ngaa baax te da nga nekk ci yoonu mbaax ak baax ute na gis nga sew boobu ko da di déglu mag ñi dafa baax de waaw xikam bi waaw dëgg la macha allah Cheikh Amadou mi ngi fàttali ko xikam bi nga xam ni darsoon nañ ko fii donc gis nga day dem bu mujj gi da ngay dem ba da ngay beew waaw ku dul yow rek da nga naan yaa ko gën waaw tem nga mel nii Seydi Hadji Malick guddi gi yëpp nga naafi la ko dara la lu baax la gars yi toog di naan attaay rek nga commencé ëbbali
yëkkati sa loxo ne waa sëñ mu ne non c'est que guddi gi yëpp damaa naafi la ah guddi gi yëpp da ngaa naafi la yow ak sa borom la ah da lay indi ci wanewu ba indi rëy bu yàggee da ngay diis te ku diis daagu te ku daagu naagu te ku naagu ñu raw la mu ne moytul ba kenn boobu sax day jékki-jékki ne la nii ay yow doo moroomu gaañu yow fi nga toll ak yow li ngay def kay nelaw rek ak caaxaan rek yow da ngaa set da ngaa sell mi ngi lay nax waaw donc loolu la wax nee na su koy misaal ba léegi abiyaat bi lay continuer nee na mi ngi mel ni xar boo bàyyi ci maanaam pâturage boo xam ni ñax bi dafa verte ba pare neex nee na day lekk rek di dem ba biir bi ballonné bu yàggee da koy gaañ lu amut limite da lay gaañ noonu la ko jàppee mooy fas bu màmm bi rek waaw même bu lay yóbbu sur la bonne direction defal ndag mu teg ci mu ne kam hasanat lazatin lil mar'i xaatilatan min haysu lam yadri anal suma fi dasimi mu ne bëri na loo xam ni dalay feeñal dalay di bakken bi dalay niru dalay wan loo xam ni dafa rafet ci kaw nga xër ci te fekk ci suuf poson mu ne loolu nañ ko moytu mooy par exemple ci kaw mu rafet nii te fekk ci suuf poson la mooy li ma expliqué sànq rek moom lay dëggal nekk sa julli gi nekk sa koor gi lu rafet la mais boo demee boo deful ndànk da ngay naagu te boo naagoo nag bu boobaa yow da lay yóbbu ci pertaal ak yàlla mu ne ak ñaaw njort de ko génnee sa xel de lutter ak moom ñaaw njort yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dénkaane na ci moom la ñuy nee na ñaari jikkoo gi nii jikko farewu leen kaw ñaari jikkoo ngi nii jikko farewu leen suuf rafet njortu ci yàlla rafet njortu ci jaamu yàlla yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul jikko yu leen faree kaw ñaaw njortu ci yàlla ak ñaaw njortu ci jaamu yàlla yi amul jikko bu leen faree suuf danaa ci indi tamit benn exemple boo xam ni Sofianke yee ko nettali dafa am benn couple boo xam ni dañoo sëy fukki at ak juróom amuñu doom ca njëlbeen nag ñu adopté benn xaj bi bëgg leen lool fonk leen lool di veillé ci ñoom ñu bëgg xaj bi loolu xaj bi bëgg leen lool fukki at ak juróom ba ndaw si di waaj a egg ménopause yàlla mi dara tëwut wërsëgal ndaw si mu am doom bu amee doom xaj bi dafay kontaan day foog moom rek ci panier bi parfois mu xëcc nangam un jour ñoom ñu nekk ci salle bi xaj bi di foog xale bi ci jardin bi ci panier ñu jékki-jékki rek xaj bi daw dugg ci salle bi gémmiñ gi yëpp a ngi takk deret di yëngal genn gi ku góor ki dafa xool xaj bi rek xelam ñaaw dafa dem jël jaasi xaj bi di ñëw ci moom rek mu dóor ko bopp bi xar xaj bi tëdd dee ci saasi parce que dafa gis ni doom ja la rey te ñoom sonn nañ pour am doom bi ñu demee ci jardin bi gis xaj bi ngandim njàngoor boo xam ni moo bëggoon song xale bi xaj bi doon xeex ak moom ba rey njàngoor xoolal ñaaw njort boobu day dal ñu bëri fii nañuy tey bëri na koo xam ni yàqule na moroomu taalibe moo ko yàqal ndax ñaaw njort bi mu ñaaw njort ci moom te amaana bu gëstu woon dana xam ni kii fànqal na ko loo xam ni moom mënu ko woon fànqal boppam nañ leen di teey moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mu wax rek jàngale ngi ci dem ba mu leer la nga doog a wax dem ba mu leer la nga doog a agir loolu la sang di def wa xaalifi nafsa wa sheytaanu
wax sihi